xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy dooree ca Kër Massar 5000 francs par semaine la waa ji doon gagné te tabax na ci ab villa ñu jàkk ci moom ab BMW. dañu ñëw ci cambrioleur bi nga xam ni moom moo cambriolé woon boutique bu Mor Talla Fall moom mi dey enquêteurs yi daan nañuy dévoiler li nga xam ni fekk nañ ko ci moom. enquêteurs yu commissariat d'arrondissement yu Grand Yoff ñoom ñi daan nañuy franchir samedi bi ab nouvelle étape ci mbirum cambriolage ba nga xam ni doon na am wala Mor Talla Fall mi nekkoon na ci victime ginnaaw arrestation wu S Ndiangane alias Ben ak copinam bii di Béli policier nag daan nañu effectuer ab descente ca domicile principal bu suspect boobee ca Kër Massar ab coordination bu ñu amaloon nag ak parquet bi daan na tax kon ñu daal fay mën a saisir ab important bien matériel ci ak kër goo xam ni ab étage la ñu nekkoon nag di ko tabax te pareegul. enquêteurs yi ba tey daan nañuy confisquer ab auto BMW ñu daal koy immatriculé ci turu suspect boobee di S Ndiangane ak salon bu bees tàq boo xam ni 5 plages la ak table à manger boo xam ne 5 sièges la am ba tey ak réfrigérateur ak congélateur boo xam ni bu mag la ak ñaari écran plat yu 65 pouces yoo xam ne yu bees tàq la ba tey ci source yu Seneweb nag daal daan nañu xam ne ni waa ji train de vie bi mu amoon dafa incompatible ak revenu yi mu déclaré ni moom la doon am. loolu kon nag daal ceci yooyu procureur daal di ordonné kon ñu daal di nangu li nga xam ne daan na koy am ginnaaw ba nga xam ne nag daal S Ndiangane mii moom mii mënut a justifier benn yoon l'origine de sa fortune bu ñu sukkandikoo ci investigation yi nga xam ni suspect bi nag daal doon na liggéey comme ab simple employé ci ab magasin de la Médina où il percevait entre 5000 francs ba 10 000 francs par semaine bu ñu sukkandikoo ci volume de vente yi nga xam ne doon na ko amal loolu nag daal kon daal di wute lool ak li nga xam ne daan na ko expliquer moom mi daal di am ab R+1 boo xam ne doon na ko tabax moom suspect bi nag daal ñu daal di koy identifier ci ay cambriolage yu bëree bëri moom S Ndiangane mii daal koy gis ci ay vidéo de surveillance yu bëree bëri moom mii moo amal ko ca fa nga xam ni moo di HLM centre ville Rebeuss ak ci bërëb yu bëree bëri ni mu doon opéré woon nag ni mu doon opéré mooy da doon dissimuler li nga xam ne moo di kanamam ci ab kagul waaye tamit protéger ay loxoom ci ab gant boo xam ne daf ko doon takk waaye daal di takk nag ab torse frontal ngir nag daal di mën a utiliser ab barre à mine pour forcer le coffre-fort loolu kon la doon def. nouvelle saisie ba tey ci mbirum dorog bii di kus 19,5 kilogrammes de couche la ñu teg loxo ci Grand Mbao ab guinéen lañ fa jàpp ginnaaw bi nga xamee ni doon na taxawal ab laboratoire de transformation ñu daal di koy déjouer. ginnaaw arrestation bu Sierra Leone boobee di Ibrahima Clay daan nañu amalal nag ab saisie spectaculaire boo xam ni daan nay am 19,5 kilogrammes de couche brigade régionale bu stupéfiant de Dakar bi daan nañu révélé nag daal que ni ñoom office national central de répression du trafic illicite de stupéfiant bi di OCRTIS daan nañu interpellé ab seconde suspect à Grand Mbao il s'agit de Seydou Sow juddu ci atum 1990 ca Kindia ca Guinée moom mi nag daal di présenté woon comme ab docker daal di dëkk ca Grand Mbao ressortissant guinéen boobee nag daan nay daanu ci piège bi nga xam ni force de l'ordre ñoom ñoo ko tegaloon jamono bi nga xam ne nag daal doon na signé ab contrat de bail à usage d'habitation dans la même domicile que Ibrahima Clay ci loolu nag daal ñuy xam ne ni foofee sax moom mii naru fa woon a dëkk rek waaye nag daal daf ko naroon a jëfandikoo ngir def ko ab laboratoire boo xam ne clandestin lay doon ngir production et transformation de drogue ab réseau d'importation et transformation kon lañu daaneel investigation yi nag daal daan nay tax ñu xam ne kon Seydou Sow mi ak Ibrahima Clay dañ doon collaborer étroitement ci cadre ab réseau structuré importation et de transformation des couches seen mode opération nag daal dañoo utiliser ay percusseurs ak percusseurs chimiques ak yeneen substance psychoactif lañ doon utiliser yoo xam ne daal ngir modifier boobu la drogue ginnaaw ba ñaar koy commercialiser bu ñu sukkandikoo ci source yi nga xam ne daan nañ koy am biñ koy teg loxo fekk nañ ci moom ab téléphone ak 125 000 francs CFA li nga xam nag jàpp nañ leen ci drogue lépp boo ko boolee day toll ci 20 kilogrammes. soxna si borom këram dooroon ba mu génn àdduna ñu daal di jàppoon yaayu borom kër gi ak papaam waaye tamit daal tegaale loxo xarit bi mu wax ni moom moo fekki woon mbir boobee ba mu am gendarmerie brigade de la zone franchise industrielle de Mbao daan nañu boucler enquête bi nag ci mort bu Bintou Gueye la femme tuée à Kër Mbaye Fall d'un balle dans la tête par son mari Pape Matar Diop moom mii di Diop portable nag daal nekk principal mise en cause bi enquêteur nag daal daan nañu arrêté ñaari parents wam ak xaritam bi nga xam ni moom moo ñëwoon seet si
ko jour bi daraam bi amee ci édition bi nga xam ne génnee nañ ko lundi léegi ko daal di révélé nag daal le trio déféré mercredi dernier au parquet du tribunal de grande instance de Pikine ñu ngi leen di toppee atteinte à l'administration de la justice dañ leen di soupçonné nag daal ñoom ñi ñoo daal di jouer ab rôle bu am solo ci disparition wu téléphone boobee nga xam ni moom moo nekkoon téléphone waa ji rey soxnaam ndax dañoo jàpp ni am na preuve yu ci nekk loolu yi moo tax kon ñu daal di nëbbu boobu lépp téléphone safle man nangam kooki verdict ba daan nay daanu ci kawam di ab tiktoker pervers comme niñ ko daal di bindee tribunal de Pikine Guédiawaye daan nay joxe son verdict ci mbirum AB Sakho di ab boulanger bay atam toll ci ñaar fukk ak benn ñu koy toppee li nga xam ni moo di animé sur TikTok des directs au contenu jugé obscène sous le pseudonyme Safle man nangam ñoom ñi moom mi nag daal daan nañ koy tëj ñaari at yoo xam ni juróom benn weer yi lay tëdd ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi koy toppee outrage public à la pudeur et division d'images contraires aux bonnes mœurs loolu la l'Observateur daal di xamle moom mi assisté woon audience bi ba day ci même source bi ñu ngi fàttali nag daal kon TikTok boobee ñu ngi ko consacré woon ci lu jëm ci wàllum football tudde woon ko Franck de Jong équipe bi ñoom Cheikh Ndiaye bi ba tey ci loolu yi nag daal ñuy xam ne ni mbir mi nag dafa mujjee daal di dérivé daal di changé yooyu lay continue doon ci dugal mbirum pornographie waaye nag ci loolu li bi mu amee ba 1000 abonnés ci la commencé kon di amal ay live bu 1h jotee jàpp 2h du matin di wane sexe am ak nag daal di wax ay wax yu tegginewul biñ ko repéré la division spéciale de cybersécurité DSC ñoom ñoo def lu nu mel ci cadre veille bu ñu doon amal ci réseaux sociaux yi ñaar koy localisé ci Golf Sud ginnaaw bi ñaar koy arrêté ci Rond Point Sam ci kanam enquêteur yi nag daal ak ci baar bi moom mi daan nay reconnaître les faits daal déclaré nag daal moom nii xamul woon lim doon def dëgg gravité bi loolu yi moo tax kon mu daal di koy def. dañuy ñëwaat ci mbirum trafic de drogue bu am ca mbaaw daan nañuy daaneel ab baron bu garage bu malien boobee brigade des recherches de Kër Massar daan nay démantelé mardi dernier ab vaste réseau de trafic international de couche di ab drogue boo xam ne nag daal c'est un drogue synthèse connu pour ses effets particulièrement nocifs l'opération bi nag daal daan nañ koy soldé par l'arrestation de 10 personnes bokk na ci le présumé chef de réseau Rougiyatou B ay atam toll ci 29 ans moom mise en cause principal boobee daan na installé woon ca garage boobee comme ab commerçante bu nekk ci garage malien boobee du mbaaw moom mi nag daal daan na dirigé woon en réalité ab circuit d'approvisionnement de distribution de couches en provenance de Guinée et de Mali loolu nag daal nañu xam ne ni ginnaaw bi nga xamee ni moom mi daan nañ koy jàpp nag daan nay cité compatriotam bi di Abdoulaye D comme partenaire dañoo xam ne nag daal mbir mi ngi jóge ci ab xale boo xam ni ay waajuram ñoo gis dépendance bu mu am ci boobu lépp drogue moo tax ñoom ñi daal dem daal di alerter ci ñi nga xam ne ñooy takk der yi enquêteurs yi nag daal daan nañu tijji woon ab enquête ginnaaw plainte boobu ci lañ kon daal di jàppee ki nga xam ni moo di Rougiyatou BMW ak complice am yooyu toll ci 9 ñenn ñi ay ressortissants guinéens ñenn ñi di ay ressortissants maliens maanaam kon daal kenn dëkkul ci réew mi ci ñu doon def loolu fekk nañ ci ñoom 120 cornets de couche ginnaaw bi ñu amalee perquisition boobee ak 200 grammes supplémentaires de drogue ak 700 000 francs CFA au total 10 suspects ont été déférés au parquet pour association des malfaiteurs et trafic international de drogue di ñaan ngeen abonné suñu chaîne bii di Buzz 221 HD activé cloche notification bi ngir dara bañ a leen raw jërë ngeen jëf.